Hey, sama wad sidi gay borom pari wa koy no def ana tierno sadou baye an koy gis wala yang koy deg rek ana samba kaba ay way france pari la france mali jatam nekul man koy nuyu bu baax mom mali ndeysan ay way bar yang ci jam rek alhamdullah wa na kité pa dama am gan Malakum salam. Santi Allah bax. Bawa santu na bax. Ya wursak. Wursak wa man lañ koy xol. Bismillah kay tok. Man de dama fay ñewon sakku ñu ba. Pour lu ngoy yobu ci gën nga xamé do nga fam. Daw nga dégg la nak ma ñew fi na ñew. Dimbal. Xala ya wa. Dara am. Ya alhamdullahi rabbil alamin. Santal Yalla bu bax. Ginaaw bala Yalla wo maté bi di la ci man ni. Ndax deug yalla bañna ko wërseug lañ ma tuddé donc limay wër tamit wërseug la waye nak dama koy bok ak nit ñi waye nak namu ci yabu ci la ko lu ci bama rek nga jëf manam loxo ka jor day wéssalo limay def ni dama koy def rek té yalla tax waye nak kum jigéen ni té mel nga ni nga wara mel té man goor la té kër gi xamna ni kenn néw fi ni sama néw kenn néw fi xam nga am nga dugg rek manam yalla ni soxna rek taxna ne bu fi dougal li xol ci yalla tax ma wax la limay wax ni di xana dafa do yalla tax neeg bi man do nga fi de keur gi man do nga fi gisoo fi kenn man de mar nan duma tax nan ko kon yo lo bëggon gratuit ma jox xaliss gratuit duma ñank ba ñank sama ngor gi mom la déalé eh soxna ci eh nana ñu a baxna demal man dama la doon dimbali rek man liggey bi danaka bayiwon nako yagna c'est que dama la yeureum rek mais comme nan nga gisse graw bayiwon na job bobu sa tay wax deug yaa papa waaw dañu son da metti mais man nak amna luma faté won la ci la cheikh jamu gën waaw moy traguteur mak bi ma sha Allah lu bax rek lay def gis nga lamine mako yobbu ci jamu gën sama plan la mako fa yobbu mu defal ko teranga Ahmed sama plan la mako fa yob mu defal ko teranga han kon yow do fa jema dem ma yobou la fa ngari teranga rek lay def yow jamu keut ya jamu gën wax yag na la wax la yob ma ci jamu gën han transporteur waaw han te meul defal teranga yag na la wax la yob ma fa wax nga deug de han wax nga deug top na la ci wax ba som waaw na la yob ma ci jamu gën dina la fa yobou yob ma fa ndax mom teranga rek lay def way fu ngeen joge Jangan jam, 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 jam